أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه الكرام الطيبين الطاهرين وعلى آله والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان كافة عما إلى يوم اللقاء يعني يوم بولي معلم الإسلامية دي زيار واجوري وباخد لنيانا يالا دي ساكسي نيبنيان نيان يالا أجنبي يالا في جامع ñoo ci question bi tay liñ wax moy madame su fekke ne adama mom jamo bi yalla la iblis nek jamo bi yalla lutax ñu jéggal adama te jéggal ñu iblis fatte gi nim béré ci nit ñi légui lako waral mustaqar ak mustawda lan moy sen différence ndax dafa nek fi jannatil a'la wala dafa nek ci kurratul ardi bi ni bayna ittaba'a ak tabaa gi nga xamanteni bi day ñew ci suratul baqara bi ñew ci suratu taha ana lan la ci yalla namu benen ba moy yalla doole jim am lutax mo mënona faagal sheytaana sab commencement mo defuko mo bayiko ba limi yaq ci aduna bi mu diko yaq ana lan la namu ci lolu premièrement da ngay xam kan moy iblis da ngay deg ñu ne iblis ñi ne sheytaane iblis moy tour bi nga xamne mo nek ci kadantem non la tuddu waye mom nekutone mom jinne la won waye amul fenn foy nat sa loxo sa sebre ci souf lulul ne sepp na fa jeum bi jaamu yalla non la deme di dem ba egg ci dara jay malaika yi and ak ñom fofu kon kep ko xamanteni xam nga fo tollu ci yalla wala sak jaamu yalla wala sak wirdu bul mosa nago kuy togg ñor le go waro re ko xamle te gis nit mu am nu melon wala am ñaawtef yim nekk won ba tax nga jappé ko rek diko xolé lolu japp ne mom dootut baxate wala dootu amati ben maqama at erel la ni ko tekkali ko ci ben waxtu bo dajewat ak mom defal attention maqam bu nek man ko ci yegg waxuma la ko xamanteni man nga ko geje gis ay werr wala ay at mbiri ci loxo yalla la nek mo koy jox ku ko neex ak nam ko nexe kon nga gis ne batu iblis bobu mu ngi joge ko ci balasa lan la nam fofu moy ay qanata mi rahmatillah da ngay gis ci ay yalla da fay wax ci alquran ne wa yawma taqumu as-sa'atu yublisu al-mujrimuna moy amutuñ ben yakar wala ben pexé comme nima lako waxé fofu légui ak lu mënon am nga xamné jaamu yalla mok mayon tay wacc na ba gëna soufé kon nit lu mëna am rek bum tax mu nago comme nima ko waxé non légui nak problème bi fan la nek moy ñaari amru dafa ñew yalla dafa digal ki nga xamanteni mom moy iblis digal ki nga xamanteni mom moy adam waye fofu la wax ne la batu iblis bi fofu lo genné moy turu bi nga xamné moy turu normal iblis shaytan nak moy kep ko xamanteni yaangi def lu bon muy ngay jinné wala ngay li nga xamanteni mom moy do mo adam su boba shaytan lañ lay tuddé yalla daf ko wax ne ko wa iz qulna lil malaikati isjudu li adam fa sajadu illa iblis sujudal len malaika yi mom bañ xolal fofu li iblis bolé dafa bolé aba dafa bañ wastakbara mu reereelu wa kana min al kafirin ñet dafa dajé fof ci benen aya kana min al jinni fa fasakha dafa anik aw mbiri katchor moy fisq ñaarel ba moy dafa jël bopom du créer ben kurelam ak ni nga xamantene mom lay def nga xamne mom lañuy tuddé zurriyatahu awliya moy zurriya shaytan bi benen ba moy dafa nek addu ndax inna shaytana lil insani aduwwun mubin lolu alquran wax kon doomu adam non bim gëna am bi gëna mag moy shaytané kon nako moytu te shaytané yëmur ci lolu way zalim la kon da ngay gis ne yalla lim ayé shaytané lolu ayé mbolem mindef waye dafa la wax ci alquran ne afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akhfala kon alquran ne kun ne bar la yo xamne da ngay ñew rek continue non di dem dang ko war diko setantal bon xam xam bi jang medicine ñew genn ci xam xamam ki nga xamanteni geographie la def genn ci xam ki nga xamanteni walu bidiw la def ku nek kon buñ ko yemal rek ci ben ki alquran dafa yaatu taw wax yalla waxtu wu nek rek ñu ci mëna deg ay mana yu bes légi bim ko ayé mu bañ daf na ko ma manak antasjuda is amartuk bima la waxé ne la sujotal lutax nga bañ
légui ñaar mo feñ fofu muy lan at-tinu wan nar mom dafa wax ne khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin dag ma bind ci safara man nga bind ma ci souf mom xat japp ne ne safara mom mo gën li nga xamanteni mom moy souf ta sans souf safara du am fum fi nga xamanteni fofu la tayu kon adina nu meuna démé ré yow toujours rek lepp lu na ngay nangou kilifa kep ko xamanteni manam nangou ta am kilifa koku du ilifaté koku du réussir koku du dem koku du mucc ndax kep ko xamanteni kër gi yelifu la rek mbéd mi dana la yelif waye ku amout kilifa li nga xamanteni mom moy doom adam am li nga xamanteni mom moy kilifa jinné rek waaw su ko défé nak légui fofu yow lan nga fi mana xol baye ko xel moy yalla dafa wax né ko dafa wax adam né ko la taqraba hadhihi shajarata daf ko digël né ko téré ko moy amru bo xamné nahyu la né ko bul djégé la taqraba hadhihi shajarata bu ngeen ko défé lan mo len ci fekk fa takuna min az-zalimin su ngeen ko défé da ngeen nek ci nga xamanteni ñoy togn mu wax lan iblis lan la wax iblis né ko usjudu li adama legui li fa nek moy digeunte usjudu ak digeunte la taqraba kon ki daf ko digal terako ki mu digal ko mu nek digi kon amrul nahy la ak amrul wajib la su ko defee legui ñom ñaan ñep dañoo moy lan motax mu jegal adama jeglut li nga xamanteni mom moy setané dafa reereelu te reereelu boko defé rek moy waral nga reey def dara kon doom adam dafa wara moytu di reey dara ju la mëna yalla jox xam xam bu mu la mëna jox waccel sa bop nga nek nit bi ngay judd ëni wo dara boy dem do yobbu dara ño lo mëna dem rek ak ñi nga nek yépp ay nit lañ ay doom adam lañ kon nay mbiri di rafet rek su ko defé rek après problème dem waye nak lutax manam kene ginaaw bi moye dafa jéggelu yalla waye ke ginaaw bi moye yalla dafa continuer fétir lu ci ki bi asa adamu rabbahu fa khawa manam bi moye yemut ci moye waye dafa mujj bew lolo dalon firawna bami mujj di oté nan ana rabbukumul a'la kon kep ko xamni yaangi ci yoon nga dem bam yag nga xamne yow da nga jum tuubal nga delu ginaaw ñi fi tuubon ño fi raw tay waye tamit nekkon ci tuub ba pare nit ñi continuer di la xolé ben beut neki dootu amati ben maxama dootu tollu di fene ndax mo fi defon li wala li mo gennon lol erreur la waxtu wo xamanteni dajé nga nit ngén faddu lu toll ni ben in minute rek defal ci mom attention maxama bu nek rek man nako yegg kon non lay toujours ay ndax mbiri ci mbiri yalla lay dox comme ni mako waxé mbiri yalla la daf ko teel bopam lu nek mo koy doxal mom dara sa fako lu ko neex lay def kon defal attention ci jaamu yalla yi dafa bëgg ñepp normal jaamu yalla yi motax mu neubu wali yalla yi ci bin nit ñi bëgg ñu normal mbolé waxtu juroomi mu neubu salatul ustaasi bi julit ñi kon loolu nañ ci di bayyi xel bu baax legi nak kon da ngay xamne ke dafa nango jéggelu nango delu ne mom jaam la motax mu jéggel ko ki nak dafa fétérlu kon innal ladina aamanu wa amilus salihati rek waye waman taaba wa amanu wa amilus salihan yalla da fay nangu sa tuub kon loolu na ci nit ñi ni baye bu baax waye and ak loolu yeb iblis ak bonam gi ak mbewtem gi ak yaqam gi yeb mu ngi dess di gem ba legi ne yalla moy bour moy borom moy dogal kon nit lo meuna jotté ak mom ci adina bu mu tax nga sosal ko lo meuna jotté ak mom ci adina bu mu tax nga waxal ko lo xamne leral nañ ni ki melul ni la ngeen sekk yeena ko sekk waye nak bu dara disul li nga xamanteni mom moy realité waxal li nga xamanteni rek mom moy deug motax bimu démé ba nga xamné fini ni manam mom bayur xel del ginaaw dafa jël yoonu bopam te képp ko xamanteni jël nga sa yoonu bop bala nga ko jël rek xamal yoon wi yoonu lan la motax mu wax ak boromam mu khatiba dafa wax boromam ne ko qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain comme démé na ni man mom comme xasna ba yaqku na yaqé rek lu béré béré nak mo len dal dafa am ño xamné fini ni yaqku nañ du leer na ne nañ ñi ne ñoom fassiyene wutu nañu bax legi nak kep ku leen moytu rek dañ lay yaq am ño xamne ay wali yu sheytane lañ am ño xamne ay wali yu yalla lañ te ñaar yoy mo meuna nek ben nga nek wali yu yalla yi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ben nga nek wali yu sheytane inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin kon lolou na ci nit ñi di baye xel bu baax baax way and ak lolou yeb sheytane dafa dal xamne yalla lu cioli beuri beuri tamit ak lu mu ko wedd wedd xamne ne yalla moy bour moy dogal moy def ñu beuri beuri nak dañoo dem manam gem nañ yalla way wuluhu yalla pour man ko baye seen mbir fofu la nek digeunte islam iman ihsan fofu la amé man nga am islam te amo iman manam wala man nga am iman mais islam ba nga jébal seen mbir yi yalla fofu la problème bi nek
distance bi dafa sori té mom lénako nañ dana dé té su féké né déna légui lim bëgg def duko def dafa wax yalla nako xaar rabbi anzirni ila yawmi yub'asun yalla muñal ma ba bis penc rek su boba ma doga dé digënté bi nak mom lu né dana ko ci def kon fofu lim lay jangal mo yalla mënon nako né ko dédé kon té min nit ak lu ngeen mëna séx bu mu tax nga koy galankor ci walu ligéyam ki ni sa anniversaire la ci politique wala ci wal ligéy wala nangam ngane nang ko arrêté dédé légi sétane dafa taxaw nek anniversaire yalla way yalla arrêté ko dané ko dana la bayyi yow doxal lu la neex kon yalla mom moy ki nga xamanteni mom mo ñëk jangalé né ku nek am ak liberté def lu la neex wax lu la neex waye nak fa ima yatinakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun manam ki li moy sama yoon mom la teural bo jare ci yoon bi dem safar bo jare fi dem ci dem li nga xamanteni aljana motax yoonenti bi waxon na la ne ñepp dañu dug aljana lu ne ku bañ ñu ne ko kan moy gi aljana di bañ mu ne moy ko xamanteni daf ma gis wala ma oté te degguma wala mu bañ ma legi nak bimu ñaané lol yalla yalla da ko may jox ko liberté mu ne ko jox nga ma liberté nak waye jappal ne kep ko xamane sa jam la dana ko sonal dana ko anil finna dana ko mbugal dana def lu nek lam ko ñeek wax daf ko ne ko wala udillannahum wala umanniyannahum falyubtikun aadana al-an'am wala amrannahum falyukhayirun qalqalla ci côté jigeeni mu ne dana len sank dana len reeral dana fexé ba ku xé ku ñuulon dem xéssalé ji dana fexé ba ko xamanteni nopam yi dafa massé won goor ñi dem bënni sen nop yi dana fexé ku nekk commencé di def ay tampo di def ay tatouage di def nangam ak nangam sétané moko waxon té sétané nak yakarna ni amna ndam ci jamono ji waye suma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin dafa wax na dana len ñëwé nday jor ñëwé len chamoy ñëwé len ginaaw ñëwé len kanam waye kaw gi mënuko ñëw parce que lan koku placeu yalla la ken amu ci droit ndax sakra bi nga xamanteni mom mo nek fofu lolo waral direct alquran boko day jang yaangi mëna sigi waye bo seggé doto mëna jangate da fay mujj aram moy waral gis nga sujjo do fa mëna jang alquran ndax lan su boba nasiya bi nga xamne moy gëna tedd ci li do adam mom koku dafa mujj mom nga sepp bo xasse li gëna tedd ci yow nak bo xasse ba jébalu nit moy ne yow sa jébal nga ko li nga xamanteni mom moy sa lett alquran setané ligéy bu reuy ci li yaqku yaqute adina bi ci ay ñaawte ci ay galankor ci mbir yu béré bay xam nga lu lay wax la uzayina law manam dara jël li nga xamanteni lu ñaaw lu du dara lu soufé la mu jël ko rafetal ko ba ñepp japp ne li mom moy adina waye nak ak xam bu boromam munoko nak luma meuna yak ak luma meuna def amna ño xamne wax deug yalla munuma ci ñom dara ndax ya len baxal illa ibadaka minhumul mukhlasin kon yalla boole ñi ci ñi nga xamanteni min ibadihi al mukhlasin kon selal nga gis ne mo meuna tax yow nit ñi normal la bëgg la xabul gi nek fe am beek yeb nek ba pare shaytan du la meunal dara loolu mag ñi amone ikhlas su ko defé sheytane ci ligéyam bobu wala ci yakam bobu da ngay gis né légui problème ñu bari ci benen deuxième question bi da ngay gis ño xam dañuy jambat lan moy faté gu bari té faté ñaar yoon la ñëw ci alcorane té ñaar yépp da ngay gis né sheytane moko waral bu ci ñëk dafa ñëw ci lan ci suratul baqara ara'aita iz awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa sheytane waaw de waaw fofu la ñëk ñëwé du ci gi digënté Moussa ak ki nga xamanteni moy Yusa ibn Nun moy talibam bi nekkul ci sourate al-Baqara mu ngi nekk ci sourabe kon xalé respecté mag ñi tamit yërem xalé buñ ko défé rek ben problème dem ndax jamono Omar ibn Abdelaziz sax da ngay gis da doon dem ci all bi di sot ci janjé all bi ay dugub ak ay lek ay ciép ñu ne ko li tax mu ne rus na li taxaw ci kanam yalla ñu naan picci wala melantane xifoon na ci jamonom té jamono ji yakana suñu ngir waxuma la melantane wala picci waye nit ñi ñu nga xif ba xamatuñ ci li ñu def kon dal nit ñi nañ ragal yalla ta xamne yalla mom mo amé mbiri nekku ci loxo keneen nañ téy ta dal ta xamne kenn muntu tax dara xagnu la waye dara muntu tax nga jot ben affaire ta yalla namu ci jamono ji nak nit ñi dañoo yakamtu torop ko xamanteni ndeggam dafa reccu wala ko xamanteni def na njumte wala nangam ñu fatte bo defoon jinne yu bax ben bu bon rek boko defé ñepp fatte la annasu ikhwanun man damat lahu ni'amun wal waylu lil mar'i in zallat bihi al khadam motax lolu nañ ci baye xel bu bax ñu ngi sant yalla julli ci yonentou bi di ñaanal ñepp di len jox dig dajé ci benen jotay wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.